amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. ñu daal di wax nag jëm ci wàllu politique nemmeeku tour bi nga xam ne rek Ousmane Sonko daal dina koy tàmbali foofee ca Morolan Pambal ak Taïba Ndiaye moom nag mu daal di koy njëkkee sax nag ca village ba ñu woowee Ndiaye Mbopp nekk nag ca communauté rurale bu Morolan foofee sax nag la njëkkee bile nemmeeku tour moom nag njiitu Pastef bile bi mu demee sax nag coordonnateur Mouhamed Fall daal dina koy dalal ñu daal di waxtaan lu yàgg nag jëm ci wàllu soqaliku fii la ci Sénégal waaye itam jëm ci ñoo xam ne rek ñoom ñoo leen représenté foofee ca nag gox ba rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk nag ca Pastef rawatina itam difficulté maanaam jafe-jafe yi nga xam ne rek ñoo ngi koy dund ci wàllu dem beek dikk bi. waa itam ci wàllu rek ñàkkum xëy bile ci xale ya nekk foofee ba tax na sax moom Ousmane Sonko ginnaaw ba mu jëlee kàddu mi ngi wax ni jafe-jafe yi nga xam ne rek moo fi am dinañu fexe rek ba indi ci saafara daal di génne itam lépp loo xam ne ndóol la rawatina nag gox bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Morolan loole nag mu gis ni ay jafe-jafe la yoo xam ne dinañ ko rek daal di yaatal ci département bu Tivaouane bi yëpp rek ba ku nekk rek daal di ci jot ñu indi ci ay saafara rawatina ci wàllu mbay mi. waaye itam ci wàllu transformation bu unité production yooyu nga xam ne dafa bëgg rek ñu daal di koy def ca gox ba loole sax la daal di jeexalee ba tey rek moom Ousmane Sonko ca nag tukki nemmeeku ba mu doon amal nag ca village bu Ndiaye Dopp moom itam daal dinay xam rek jëm ci nag way takk der yi nga xam ni ñoo leen toppoon ndax moom gis na ni sax nag ay incident daal dina fay mujj am nag te loole rafetul dara. bañ fa jógee dem nañ foofee ca Pambal rawatina ca village ba ñuy woowee rek kiiwu moom nag muy nag borom dëkk ba di Ndiam John moomee nag ginnaaw gi sax daal dinay dalal Ousmane Sonko ak délégation ba mu àndal coordonnateur bu Pastef bile di Lamp Fall. moom tamit daal dinay àddu jëm ci wàllu soqaliku waaye itam daa ci zone boobee nga xam ne ci la ñu nekk mu gis ni nag ay jafe-jafe yu bari sax nag la ñuy jànkonteel rawatina nag ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal na ko yëkkati ngir waxtaan ak askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa daal di nekk ngir mën ko wuy si ci noonee sax nag fa mu jeexalee mooy ca Taïba Ndiaye foofee sax nag dañoo nemmeeku bañ fa demee ay lacrymogène nag lañ fa doon sànnante ak way takk der yi nga xam ne rek ñoo ko doon sànni nag convoi Ousmane Sonko bile muy wax ne nag fi mu nekk ni nag lii moom jëm na ci provocation yi nga xam ni boobee ba tey ñu ngi koy daal di teg ci ndoddam te duñ ko bàyyi benn yoon ndax ca dëkk bu sell boobee sax ca la amee ndax jamono jooje moom ma nga doon def rek moom maire bu Ziguinchor ab ziaram ca nag bërëb ba nga xam ne rek moom la nag yoonu murit daal di taxawal rawatina nag ñu tuddee ko bërëbu Serigne Touba.